wa musa baaxu ma ngi ni musa baaxu tafaaw ndax ci baaw jan fi ci banem bi gol wa musa baaxu ma ngi nonu way waaw tafaaw ndax musa baaxu ma ngi ni yi moy musa baaxu fi ci banem bi gol waaw musa baaxu ñu dem dé baré la yi moy musa baaxu wala tafaaw ndax waaw mu ngi def dé baté ram waaw musa baaxu wala tafaaw ndax fi ci panim bi kon musa baaxu ma ngi ni way waaw musa baaxu ma ngi ni waaye mu ngi def débat de ram fii ci panem bi kon waaw musa baaxu ma ngi ni waaw musa baaxu yi mooy musa baaxu mu yàlla ndax a sengoor wala tafaaw ndang sampina ba jën fii ci panem bi kon waaw musa baaxu